waa Sénégal cey bi couple. cey bi couple. waa Sénégal cey bi couple. cey bi couple. doom bu juttu nesul caka loolu fu mu am. góor gu mënoo fen. benn doom ca ndayam. bul la kay wax leen ma locataire bi ku mu doon. bisu la kay. moo yéen jarbaat bi ku mu doon. Modou Mbaye kay. ki la jël ñëpp ku mu doon. Modou Mbaye kay. gay ne jaay bi ku mu doon. te noir bi ci kër gi wax leen ma ko kokoy xaadi xoolal li yéen ñëpp te jaaxaloon ñëpp moo ma jaaxaloon daaw ren ñëw moo xam na lépp laaj leen ma lu mu doon gaana bala nga jënd kër jox ma dépense. dépense. lu ñu dogo asa doom mi ngi fi. bokk mu jël dépense mu xëy mu liggéey ñàkk jom ba tey heure bi nii waroon na ko fekk mu liggéey mu toog ba tey. man bu na ma takk wala yow yaa ma takk lan laa bëgg a xam. léegi moom mooy suñu taabu góor laa wax. ba si lan. na wuti dépense wutiwuma dépense te yow sax sa taabal bi nga jaay lan lay jëriñ. lan lay jëriñ sama taabal bi nga yaakaar ba tax na doo ma jox dépense li. joxuma la tey joxuma la ëllëg. yaa ngi dégg ngeen lijjanti nga nang. dama yow da doo ndogu. yow da bu ndogu jotee yow ndogu doo toog a def fii ma ne bul rek fii ndogu dama rek ngay jaaga ne mel ne ku rey jàmbaar waaye dama rek soo ñëwee fii nga may fekk yabaat. Bisu oh Bisu. yow looy xaxat nii. waaw damaa daw ba sonn. looy daw. damaa daw ba sonn oh Bisu. wuy ma xam nga problème bi lan la ba nga dugg si kër bu léegi sama àdduna dafa tukki sama lépp tukki yow daal da nga mel rek pour ay na bu nu indi teg si kër gi nii. billaay wallaay. man nag tey laa jommi nag tey laa waaru. looloo waral sa daw yu métti yi. nit yi am na si àdduna bi. am na kay. yaa ilaha illallah yi mosuma gëm ne àdduna si àdduna bi. ah am na nag. waaw. man damaa doo gëm ne sama koor nangu na. ba mu nangoo du tay yàgg na. yaa ilaha illallah waaw wuy ma problème bi xam nga lan la. tey si yow laa bëgg ndogu. ndogu jàmm. waaw ñu génn dem ndogu ji. amul benn problème xam nga nag léegi nu ñuy def. waaw dama lay invité. ah yow teel nga kontaan nag. nga ni. invitation rek nga bëgg a kontaan. bilaay wala ah yow tamit nag invitation yi ku mel ne invité ma yow tamit nag. xam nga nu ñuy def. waaw. kaw tali bi. waaw am na boulangerie ba fa nekk. waaw. kër gi mu dendal. waaw. ngoon xam naa ko xam naa ko. muy foofu doo jaate door rek. waaw xam naa ko. muy ba maa si def lii. maa si def lii lépp. rek leen nag. ah. 2000 lu mu mën ndogu laa la wax de. waaw 2000. rek leen nag. moo. ah yokk sa loxo. lépp yaa borom jërëjëf. lépp yaa borom da doon neex rek. xam nga lu ma lay xamal. waaw. mooy. waaw. 1 minute. waaw ñëwal. fa laa jëlee 5 heures. dinaa la xaar nag. ah. bilaay bàyyi ñëw. boo ñëwee dinaa la yàqate. teel la kontaan. dafa lu la neex. dafa lu la neex laa ilaaha illallaah. wala le bisu bisu. Ramadan.
yow tey rek nga de. Dala def du ma rëcce. yow tey rek nga daal xam naa ne. Nga rëcce kay. Yow dogal la xamante ne burum tege rek la sey def. Tige. Tege rek la sey def. Tige rek sama ma ci ñu yow. Jaakal. Yow dogu ñëw kon ban sa dogu. Loolu da xew na ay tige rek. yow ko ñu dundoo. Yu dute nga xamante léegi garab la mu koy jël léegi. mes amours. Waaw baax na daal. jàmm ko ci lu ngeen ne. nii. lii daal la jël. naka mu ñëw fenn. yaa ngi ko. suñu xol. ki ñu bëgg. waa dégg nga loolu. neexul. mais na si jàmm. Sa dama la man jàmm baax baax. bien bu ñu dem. Merci. sa kër la. Kontaan naa de. Kontaan naa trop sax. yaa ko moom nag da ngaa baax. je pense que yaa war a servir sa chérie ah. waaw bien sûr. mais yaa si jàmm. Ndoo fen de mu dee sëkk rek. ah. yaa xëy sax. Ndoo fen daal dee sëkk rek suñu chérie bi. mais yaa si jàmm. jóge. naka mu. man jóge. Waaw. neex na. Trop sax kontaan naa de. Kontaan naa. Yow gën bu doon tigi de rek. tige dégg. kii bi dafa rafet sa bopp tamit. Gis nga. Waaw merci merci. suñu jantal. Merci. jantal baax. Waaw gis nga rek. ah. Merci waay. donc c'est vrai. tout ça bien. Léegi nag ñu tamit si la bokk. mu ngi ngénte waat. foo ma ngénte waat. mbéte biir. moom sama bébé la. waaw ene nag. Mun naa fi yóbbaale ba pare. yow loolu la neex defal. li ko am sa kër kay ay muro tige dégg loolu day ay muro tige dégg. ay muro tige dégg yéen ko gis. xam nga yu joxe yi nii man maa koy def de. soo rose bi nii. Waaw. yaa ko moom. yaa ngi ko. Waaw maa ngi ko. Dee la tamit. ñu naa ko fu ne dama lay génne. dama laa na moom nag. Waaw maa raw bi la maa raw. moom naa la de. Kontaan naa de. kontaan na. Comme ni ma la waxee rek. Kër gi sa kër la. Lu fee. dëgg la. je pense que war ngaa mën a naan de. da ngay rey kii. lu ma koy rey. ki def naan. ma ne lu fee nga naan. Baax naa daal muy ñëw. Naa daal muy ñëw. waaw. Wax naa daal muy ñëw. yow moom lan la. ñu ko war a sakalee noonu laa ko war a sakalee. waaye naan kër méttiwul. ne laa ko jëndee woon bu ma demee Chine. waaw ndogul nag. ndogul ba suur. Tàngu. ok ay ca ndogul. lépp nag yaay borom. lépp yaay borom ñàkk ni. Ñàkk kay. ah. Ñàkk kay. macha allah. Voilà. ndogul. sikkim bu naaj. Baax na. Yëkk ñu ngi àjjana. yi fi am de ak yeneen. Yi man xaw ma ko. Li nga xamante ni moom saa yu la yee xëdd. Laaj ma la lay tegal. Suuf. suum bi. Suuf bi ba amul suuf. Ba pare naa li moo fi nekk taabal bu doxul. da nga koy naan. Man dinaa daan suuf yi xam nga ma daan suuf. bu ko lekkati. Yow te bu si gën a doy waar. Dutee la may tegal dox. yow du loolu. Dutee ne xam nga lii garab la. ab dof nga ma wax. Ba pare tegal nga si mburu diw si tegi dee. ci nga dégg. yaa ngi bëgg a dee man kay lii. ma ne am. lii gis nga lii merci waay. xam nga lii lu mu tudd. Lii. xam nga. Déedéet xaw ma xam nga mosoo ko dégg. boobu moom. yow mii de nga def boobu. xale yu kaw nga def. ba xale yi dafa dund. xam nga man dund maa nekk ko si taxaw bi. nga yow kay xaw ngaa dee. waaye bés ni ki tey. jàppal ne sa naqar dëgg na la. billaay. yow loo bëgg rek laa lay defal te lii xoolal lancement la de. film bi dawoo ko. looloo tax moo tax kër ga loo fa amul rek si yow la def. man ak yow rek du yomb te li nga bëgg rek laa lay defal. kër ga bu fekk sax location merci. waxoon nga ma ko waxoon nga ma ko. bu sax fay location bu fay dara. oui ma. kii bu la ko sànnee sama ndaw ñi. bu la ko sànnee woo ma moom mu génnee ci biti. waaw nga sàmm laa ko joxoon. waaw mais bii maa koy génnee ci biti. benn problème. oui mais man sax xam naa la. dafa amoon rendez-vous. ndaw leen ko wala pare wala. pare na la pare na. soxna si lii la. dama ne la pare nga wala pare woo jàng pare ngeen. soxna. baax na de toute façon man damay dem benn rendez-vous. ko jaar naa fi macha allah. waaye yow sa xol sedd na. maa ngi doon sedd na. di laaj. daje beneen daje na mooy dàq bi. tàppale de. incha allah bu neex daal di yow. loo bëgg rek loolu laa lay defal.
demal. Mel ko xiif. waaw jëlal yaay borom yaa ko joxe woon. waaw yow Khady luy sa problème. ci la. yow naka laa fi indee sama gan nga jàpp di ko charmer di parax naan dama am rendez-vous dama am naan yow luy sa problème lan la. nga xamal la métti ma laa gën a bare ci côté yi. koo gën a bare. yow. lii nag la ñuy wax nag ànd yow doo xarit yow doo xarit bi xarit bi nangu ay far gis nga nit da ngay liggéey ci sa bopp da ngay bàyyi bu sa morom am nga ko déedéet ci moom baaxul. may ma yaa ngi may dégg. may ma. su ma xamoon ne su ma nee sama gan ni nga koy def. du ma ko fi indi. ici c'est chez moi. lu ma neex fi am. ah leer na ba pare teg si sa paabu xasaw bi sikk bi nga xam daa war a dem pàcc nga toogoon naa na koy saxal na koy naaka kii gis nga kii bu ma ko bëggee yow une minute du ko mat nga jël ko récupérer ko teg ko sama loxo. yow yaay wër kii waaye moom mi ngi lay wër. kan damaa wéetu la moom. Ndofène nii. déggoo ma de. Ndofène yaa koy wër waaye Ndofène noonu lay wër. jànk damaa bëgg nga réglé xam nga la nga war a def yow dem xoolee leneen. d'accord dégg naa la. kii man nawloo ma ko. amaana nag invitation bu amatul. mu doy. ndok bu amatul rek mu doy. mun nga dégager génn sama nekkee wu ñu ko lu mën a xool jàpp. man xëccuma invitation boppam moo gën. xëccoo ma invitation bi yéen a ko xëcc ñëw sama kër dëgg neexul ma defal leen ba mu baax jaami ngeen doon ku fi téyewul sa fan nangu yobaat ko dàq naa la heure seen pamel yi jamono takkal fii nii. What are you doing? kër ga amoon naa yëpp mun naa si doog ñaari fan. xoolal li yéen ñëpp te jaaxaloon ñëpp moo ma jaaxaloon daaw ren ñëw moo xam naa lépp laaj leen ma lu mu doon daana